بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نغي سانت سونو بروم سبحانه وتعالى ci sant go xamni yeg nañ ni mom jalla wa ala ku ko yey wala ci ay xewalam yu bari lol ta yag lol ci ñun ñu yeg itam ak lot ci sant ko niñ ko wara santé tax ñu diko ñaan ci mbaxam ak yermandem lepp lu manke ci cyant gogu yal nañu yeeram te jéggal ñuko di ñaanal sunu yenen te sallallahu alayhi wasallam yal na yalla sax di dot ci mom ay waame jam ak xewalam mom ak njabotam ak sahabam ak bepp julit bu fasene teunku ci yoon wim fi bayyi ba ba ngay wuy ci sa borom di ñaan suñu borom mu defal ñu jammi aduna ak jammi alakhirah di ñaan suñu borom mu defal ñu xewal bu sawan bawan mu defal ñu wer ak werle waye tamit mu defal ñu jaamu yalla gu nu nangu wama zalika ala llahi bi aziz mbokk julit di bu lolu weso tay bisuk cyant la bis bu nek nak dañ ca wara sant suñu borom subhanahu wa ta'ala rawatine bisu tay bi nga xamni dañ ko jaglel eutu alquran muy donga daara yi nga xamni ñom lañu nekkalon fi ci daara ji ñu tuddé el haji abdul aziz dabakh ci daaru khudus ñu nekkon ak ñom dirup jurom ñent wer tay ji lañu tassé pour wara def sen tejte école muy tari gona yi ñu ci sante yalla bu baax ndax li tax ñuy sante yalla moy kep ku yalla baaxé denk la ay tout tank ño xamni amagu ñu ben bakkar nga fasene def ci ñom kaddu bi yalla fasene def ci ñom kaddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xewal yi ci borom bi subhanahu wa ta'ala digge kon buñu ko yalla natto gal nu ko tek ko ci sunu kaw dañ koy santé borom bi subhanahu wa ta'ala wa amilus salihat wa tawa
ke patawa shaobet sabore sada halla ase bala mai ja pura ba ya la wa le se ala hasa ma ya lo ba de go ja la ya te ya sala ye ko ja te ya sala ye ko se bi ci dess itam nañu bayyi xel kani fañu jëm yalla daf ñoo jox ab téré yonne ci ñun ab ndaw ndaw lolu lañ ko ñëk def lo moy iqra kon njabotu sayyiduna muhammad liñu wara ñëk def moy jang téré borom bi subhanahu wa ta'ala ëlëk yawmal qiyam itam bu yalla di fay jami def leen di wax ne iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba kon digënté ñaari iqra yoyu nit ki la ci wara gor goru ndax dir bu gatt la bi nga ñew ci aduna dañ la jangal ëlëk yowmal qiyam itam buñ la joxé sa téré jëf dañ la jangal yaay jangal la tax la nga defoon kon nak képp ko xamni def nga lu baax lu mu tuti tuti di nga ko gis ku def safaan itam lu mu tuti tuti di nga ko gis kon nak ñoo ngi sakku di ñaan ci parents d'élèves yi ñu jappalé ñu ci xalé yi ndax daara yi bari nañ fi waye tamit di sakku ci parents d'élèves yi tamit daara ji mi ngi ni ñak lool itam ay loxo yu ko jappalé bañu démarré depuis 2012 ba légui amuñu ben jappalé ben ndimbal lo xamné da fay joggé ci biti ñew ci daara ji ñun gisunu ko suñu propre moyen ci lañuy doxé ñun suñu premier partenaire moy suñu parents d'élèves li tax ñu doon suñu partenaire parce que ñom ñoñu dox seen mi njabot seen stoti tamit ñu yëkëté ko tek ko ca kon donc lool dañ koy santé parents d'élèves lool ak qualité la waye nak ñoo ngi sakku di talal suñu loxo ci képp ko xamni njabotu borom ci njabotu sayyiduna muhammad ti nga bok tay wuyo la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ñoo ngi lay talal suñu loxo xébuñu len képp ko xamni man nga ci jappalé ñu ci daara yi ñu doppé al haji abdul aziz daba nga xamni senu bak moy jang yaru jëfé jang yaru jëfé moy bak daara ji kon lolu ñong ci sakku képp ko xamni way yalla nga tay def ci yoonu yalla ñongi tal ñong lay talal loxo nga jappalé ñu ci daara ji lolu dal mo amone kaddu go xamne ci ñong ko doon yëkëti képp kuñ ci mëna jappalé ñong la ci talal borom subhanahu wa ta'ala di ñaan yalla suñu bisu tay bi tambalé nañ ko day ci bismillahir rahmanir rahim way ñongi ñaan suñu borom maulana subhanahu wa ta'ala mom mi nga xamne moy matal yalla nañu motalil bis bi ci alhamdulillahi rabbil alamin.